rëy aca arbitre baa ngay waaj a sifflé aca grand combat baa ngi noonu Boy Lo moo ñu féetee ndijoor ki nga xamante ne mooy Reenu Guy moo ngem lu xonq li ñu demee wet ñoom ñaar dem ba ca booru saaku yo taxaw fa di bëre Boy Lo Reenu Guy ndaw combat bu nar a neex ñoom ñaar ña nga sa wuri nañuy lewe toowee ca booru saaku yo ñoom ñaar ña nga ca booru saaku yo di lewetoo Boy Lo ay combat am du gaaw Reenu Guy ay combat yu saf sàpp lay bëree ña ngay lewetoo ca booru saaku yo xeex nañu xeex nañu protestant ba naaw Boy Lo protestant ba simeeku ñoom ñaar ku nekk jël nga benn avertissement at ba sifflé waat na ñu demaat ca wet boori saaku yo waaw mais xoolal cadrel ba pare nga defar demaat nañ ca booru saaku yo ñoom ñaar ca booru saaku yo la bëre lang la ñuy bëre Reenu Guy cokkaasaat na Reenu Guy cokkaasaat na mebaat na Boy Lo riposté waaye Reenu Guy day bañ Boy Lo féetee ko fi mu ko war a féetee waaye loolu arrangé wu ko ndax bu ñëwee runkum pour mu génn saaku yi day yomb te bu génnee saaku yi avantage am day wàññeeku daw na dooraat Boy Lo jël ko mu daal di rasu ba ca biti laa ilaaha illallah fa muy bëree baaxul moom Reenu Guy fa muy bëree neexuma ndax bu ñëwee bëreel pour nga génn saaku yi day yomb ña ngay leetoo waat ñoom ñaar Boy Lo Reenu Guy demaat nañ ca booru saaku yo fa ñuy bëree neexuma Boy Lo moytul droite bi mu ngi koy yërnu daw na jël ko xeex nañu door na ko ba ci boori saaku yi xeex nañu jël amul am na lu xew lu arbitre di wax woowaat na leen Reenu Guy day jëlaat avertissement Reenu Guy am na 3 avertissement amaat na 3 avertissement moom Reenu Guy xeex nañu ñoom ñaar combat bi metti na ñaari xale yi ña ngay bëre Reenu Guy ak Boy Lo ña ngay lewetoo Reenu Guy fa ngay bëree baaxul Boy Lo jël na ko daan na ko Boy Lo jël na ko daan na ko Boy Lo daan na Reenu Guy Boy Lo daan na Reenu Guy